dama bëggoon dal fas yene na am soxna ndax fim tan légui magum jëmula mazerna vacciné nañ ma té ma ngi teud di gënt ma ngi yëk sam bop té nak goor bo xasse ba tollu fofu dagan na ci mom mu dem uti soxna gannaaw ba nak boy am soxna dafa am luma andal ndax man bëgguma tak doomu jambour diko sonal bëgguma tak doomu jambour diko lejeel do bëgg képp ku may tak ga respecté ma motax na dama bëggoon fasiyene lepp luma liggéey diko dajalé di leen denk ndax dama bëgg jënd ben samra kousé bu baax duggal ko sa mbir nek nga xamantene suma day waccé sama sét dina am fu mako mëna tek nga commencé yegu ba leneen ñew nga xamné ñew na loolu mom dina ko li jënd amul ben problème gis nga yow xam nga lan la xaal man sey nekuma ci denk yo xam nga ni bu déssé ci man ak yow dong awma dara luma lay lañ na xamnaan yoro lo lek wa yaang may deg sey nak bu mako defati dengam wa li ma lay lañ bay li ngay def nak yow tamit xali dama lay laaj rek legui dal lolou mo fi ne bili legui li ci def nako regle deng lolou nga tey ko xali amna ay nit ay cheikh baye fall ak fallu jong bima fa demé ak baye gam li ma wara lijeenti lepp dinañ mako lijeenti ma indi la waye kay nañ commencé li fi ne rek xali xali lolou dal la façon yene lepp luma liggey tek ko sa loxo ba mu mat lo xamantene bi ne ñogul luma meuna jëndé la sama lal ma rek jëndu ko duggal sa bit nek jamam xawma nak noko gisse kombe man nak xam nga luma neex ci yow li tax nga wouté at mu ñuk ko baña yow yeen say da ngay nité manam yeen say yow da ngay wax ay waxul nit yo xam ni manam yeen say da ngay dégg tax tan da ndax li nga wax waxi nit la ya nga bëgg nit dé waxi mako jëm buñu vacciné la kombe li boko défé dina rafet dé kombe li dé bo dajalé xaal tek ko sama lox wa bama wara meuna bolé la pap touré sama mag doj sama chamine doj pap touré sama chamine borom amo tefes kok est ce meuna lal mako yak sama lal né kokou rew mi dégo kum fi lalalul baxout kum fi lalalul lat kum fi kum fi def jaayou sambour akos ah d'accord ma foko né sama da nga yakane ay drap lay jënd nga kum fi lalalul arrêté sambour la la arm wal lam cey liggéey amul xalé bobu mom la lay bolé mu defal la lo xamni day tukal aduna loxo be set légui mom est ce que meun na ma defal échantillon ma xol ba paré moy manam bo xamni dafay defal lal bu ndaw bu may teud ma essayer ba paré bu fekkane deugur na ma jënd bu deugurul ma bayyi yow pap touré sama lal bi momako liggéeyal xam nga ne man kuma liggéeyal lal yow xol wala la meuna liggéeyal lal bi nga xamni souf yeb ay brik nga fa tek ko ma laté ah kon yow bako non dama na yaara man duma yëndu gis nga bu xam nga yow nga dess ko ak ay brik mom day amé wax sa ndongu du yam ci as da jang faaw mu rax ay sikaru li dama lay wax lu leer nañ arrêtel oli waxan yaangi ni di xaq mi di talay bi yow di dagay préparer sa jamono rek am tek na mu naale ci lol yaay ma la raw yaa si jam yaangi tegal sey koni daari jël sey leget ne ko ni mu ne fa lay waxat ay da ngay nandul yow boy daka nga legi de way daw ni ni kay dox bu nandi fe gëna bon di way maangi ni nam laale de ma la raw nam na stay dal yaangi barabara sa jamono ani xali ah xali mo ngi fa xadi mo fa di neex rek ba neex rek yaay paré mariage wa wa ma ngi paré mariage yaay koy paré bu ba ba xat sama dom day la yi xama ni xana xamo ne mariage bi man mako na rewey sax amna wayu mala fental uliye he e uli xaritu xadi xef li ci def non la koy baye Def na ci 1 million. Non, bu ci def 1 million def ci bol dof. Bol dof la jël ci Ouli. Xal bol dof encore ci. Moy aduna di. Fakk nga may baye ak bol dof. Bay bol dof ci man la bok. Xana boy laaj bol dof bañu bañ lay may jabar. Nga waxi bu nga ba waxi bol dof. Dedet lolu galaj la ci man te day tax ma gëna doon kilifa. Bu bo re lek bol dof xana xamone sa kilifteef day yok damay wajjam. Soxna nak. Yow mi. Sen nak nan ci wuñ. Ah. Toute façon fank dan fek. Waw. Xam nga ko. Demal muy fofu. Ko dem ni ma ngeen ñew ana ponte bi bobu na kele bu de yow nga xam nga ne uli rek emesil nga de uli am xaj la rek affaire yi xaj rek lay def man dal uli jaaxal na man sama beut bi lu mu gis la koy tuddu yow sama comme bëggo lu rafet de comme rek ki bu la liggeele wa yow dal xaaliss bi lool lepp jaru ko yow xam na ni mom yeen say da ngay nek ni yeen say nga nek dof mom yow mom lolou dama ko xam ci yow legui nak li nga wax ni rafet na rafet lu nako torop commencé ko suba nak suba wa nga xam na ni sax yow yor nga ko wax na suba yeen mom lu ngeen yor da ngeen koy denk sen kafa gi di dompal ci nit ñi yeen re tata bal di ma wax di joxoñ côté yi bal yow man sa jabar la man duma sa lenen sa jabar kess la bal di wax di ma joxoñ ni dip ni nga djoumé djap ma ba légui tata man sérna bo ba légui da nga ya xam di wad djouma tane doto djoumati bo djoumati nak ya ko tay
bu juma tay ya ko tay de bu len nañ dalé wax moy jëm ki man dafa ñew pour wax ma soxlaat wala fi ñew ay wax yow lumay jom bamay jom yeen wax ka dima joxoñ nak nan ma sa ki wa lumay jom lo am dañ joxoti lo am dugul ko ki lol moy lan nak sa nak wa dama le lepp lo xamanteni baram jom yor ko ko ci xaaliss wa nga jox mako waye comme suma lay wax tu mel la yaw moy wax da la man lo yor jongo ko ki ki kan ba jox ah fan nga joxoñ da tiyel saw joxoñ saw joxoñ guduna tiyel saw baram legui nak gannaaw ba lolou djubo nañu wa suba warna xey war nañ ma jox fofu journée bi amna fa 15000 francs gatt gatt wa kay lolou la lay ñëk jox legui nak ma la koy def li ci dess beccëk par beccëk baba bi mat inshallah baxna d'accord ñu don ni mom dina la adjal drapeau blanc bi sama digënté ak yow mëna né wota ci la paix d'accord ndax man combe xamay ni yeen dañ bi seen dañ leena indi fi ci kër gi seen sac ngeen am lu baax sama sak la bu boba dinañ xam ni seen yu pañ gi ngeen nekkal seen jabar ni gay jappal na la way bu ngeen fi nekkal di bond ak bond ngi ci all bi di bundu mbund ngeen di def yi bir lool mo gën yow bo xey rek ka na seen yon nekk sama gatte mo gën wa jere jef jamu dal mo gën ngeen xey carbonate sa kanam bam sap def ko levir muy xey di gëna mag ray na carbonate jamu kay wotena ko sama digënté di yeb ay mon touré fan la jëm fi ay mon ni combe bi ko mere barki borom ngey jaar xamna ni ko ko may sa dom ku mu wara meuna jaani jabar rek da du ko may sa dom ko ko la yeeram ndayamal baye ki wa ma lo ko may di ko dem di ko dem di ko dem